dama waxtuna waxtan sen jay sa cousin bobu moussa tam nek finland momu waxna dafa beug jabar mo waxtan tek sen jay dal fi lako yabal ci neena dal demal ci keur aji nday domam ji waxna ay qualité rafetit wax deug yalla ci yow ma beugon nak hein kum ko yaay sama cheikh te amo jekka xam nga occasion ngok de te ki mom ci bir mbok la ngen xaar man ak yaay itam man dama prégu sax pour sey actuellement tayit xol moy bëgg yaay itam da ngeen may bayyi tuti ma gis ko mu bëgg man sey ak ma deug la waye xam nga ni yotam nak sey jot na ci yow nak il est temps nak wax deug yalla nga mari nak loolu yeb yaay wéddu mo way yow ku ñew fi nga dakk ku ñew fi nga ni bëggul bëggulo su do mu bajjin ay dañ ñu ñew na fi nga dakk ko bëdd bu yagulo ñu ñu fi nga dakk ko ki itam légui ma nga lay wax nga diko rejeté bu yagge dag ma jaxal kat xale am ci yatam xol moy bëgg te gisaguma kima bëgg bes mo gisé kima bëgg dana la ko wax and ak mom bu fi dama yaaka da nga ay rap bu fekke da nga ay rap ma juk ci yow bok ben rap ya yatam rap lan ah man day wax deug yalla ma ci deug won sama sago bi mom nga may mako rek wax deug yalla nga seek sa ndax mbok la yaay dal sama dit tok ra xam nga yu yam meuna jappalé waye bu fekke lo sama nijaay def rek nga dal di ñew fi day doy war légui da xam nga lan mo am bayil man buma joge fi dana dem ba sama nijaay waxtaan ak mom bañu d'accord ci cadeau wala day xamu nu ma lay def de jappal fofu rek yaay yaama meuna jappalé baax len non da ngay tu ngay sama way ma ñess nga def ça va tata ça va bien bien nak yité yi ani ngi gor gor rek ma ngi lay laaj sa yaay bi mu fi jaaré la wa wa wax de alors ça va bien ça va ça va alhamdoulillah tonto dama ñëwon tay pour ñu waxtaan waaw ndax dama doon waxtaan am sama mama sank mu am daal luma wax luma xaw surprendre daal waaw ma ne léegi nag naa ñëw waxtaan teeg yow ba xam ah c'est vrai en fait suma jarbaat bi nekk en Finlande muy Moussa Ndiaye xam nga ko tamu nekkoon fii ci kër bi moma téléphoné daal keroog ni ma nag Ndiaye sama xel dafa nekk ci jabar té nak ci askan bi la bëgg jabar bon légui nak mu né man lay bayé lépp ma koy tan dal ko xamné dal na suma xel pour que mu mën ko def jabar dal bon ci lool nak bima xolé ci famille bi yépp
vraiment ki nga xamanteni mo ci gëna dal sama xel dal pour l'instant mo yow motax bi sa yaay jaaré mo profito ci occasion bi pour waxale ko ko ni ko dal c'est une qu'une proposition en attendant que mo discuter ci ak yow la concerné d'ailleurs tu as bien fait de venir pour ñu sét dal naka lay def ba mo mo mëna sorti dal. D'accord tonton li nga def lu rafet la seulement dama sey dafa di lo xamanteni dafa délicat trop ba taxna bala nga ci dugg il faut nga sét ko ségat ka dal te actuellement dama am ay projet yu bari yo xamanteni dal mom la envisager motax ba taxna dal psychologiquement dal problème mariage nek gour sama bop actuellement lolu rek moy sama seul handicap. D'accord, d'accord, d'accord. Vraiment, duma def lu gërëm la sant la ndax mënon nga xaar bu ma duggal ci sey bi nga indi ay problème yo xamanteni man personnellement man mi jëlone initiative dama ci am kërsa mais ni nga def vraiment c'est très responsable parce que nar mo def dara taxtanu ci yow parce que man du sama genre lepp lu may def rek nga xamanteni moy principal concerné bi dama ci taxaw waxtan ci ak mom. Bi nga ñëwé nak vraiment sant na la ci et puis je te comprends très bien je te laisse le temps de mettre en exécution tes projets bon li mom amul ben problème de toute façon ma ngi xol inshallah xeyna jombul balay yag na ko trouver quelque chose là. D'accord ma ngi lay remercier dal de ta compréhension bu don sama sago vraiment duma la bañal dara mais ni mu démé rek. Non c'est pas grave ce n'est qu'une proposition ce n'est qu'une proposition li mo gën nga nopi won bu ma duggal la ci nga ma indi la la ay problème vraiment ni c'est très gentil. Merci ni c'est très gentil. Merci voilà kon xamna légui man de toute façon pour ne pas pour prendre ton temps adam bu fekké né dama lay bay bo démé rek nga wax sé ken waxtan nañ ci. D'accord inshallah xeyna dina ko gissat pour mom mu bañ ko jëlé ben problème parce que aussi ni la quoi nit bokay wutal jëk day fekk mom psychologiquement mu paré wala amul ben problème dal bu neex ma lay wax ay yaay nouvelle gaawé ma bo sonu jaay mo la may xaritam xaritu la badara yaay kay badara ak fu badara badara la bëgg xam man waxon na len pat la bëgg tay mom la bëgg ëlëk suba mom lay seyel waaw bu ngeen mu may keneen duma ko nangu waxna len ko nak waaw mare li lan la ah dedet man non ma bañ lolou mënuma ko dégg mënuma ko dégg tay mënuma ko dégg non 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 tout sauf ça mare lolou mom mënuma ko mais calme toi ne defal dank sama yonne wul ci lolou dégg li nga wax sama yonne wul ci lolou fab la bëgg tay mom la bëgg ëlëk ba tay man fab la bëgg mom la bëgg waxale ko ba tay waaw bu ci ko may mom lay sey bu mom mom la sey bëgguma koku ni bëgguma ko dé bëgguma ko tay bëgguma ko ëlëk waaw Mathilde, yow kay feñ nga pap la bëgg ba yé wa koñ bi yépp yow li bo mako waxon ba tay soti nak pap aramu nak yow li lu ko fi jaar han yow pap bokku len nday bokku len bay pap mën na la jëkkal man kay li mako xamé won ni han wa tëddal ma chérie tëddal tëddal bu soobe yàlla léppay baax insha allah léppay sotti tuddal ma chérie tuddal la ilaha illallah bismillah rahmaan rahim nga tudd yàlla. Yaangi ferlu ko ni gisuma ak tangay bi rek ma ngi tok fi ça va alhamdullah na def na ngeen yendo nako choone ça va on sogo wacc ni ay ça va très bien bien merci tay ma ngi wax Mathilde soxlu na sa yaay alors que dafa am lu sama xel nekkon muy out logement sa ma dem fa man ak Mathilde parce que bu ñu maye jabar ba tay man ma ngi ci kër gi légui gis na dal il est temps pour me déménager mais pas
may sori kër gi fo xamni daf leen di jégué lol dal sama xel ne kon man na ci waxtaan ak yow ligéy outé ji logement diko fayé xadna ci yow buron sama sago nga épargné ko kër gi yaatu nga fi kër gi kenn xatalu la fi mal buron sama sago dal lima bëgg nga épargné bu ko défé buñ démé bo épargné ba yalla may la nga mëna jënd sa kër yobbu fa sama dom man dal moma gëna bëgg na d'accord mais nit ki timit ni ñuy wax ni lire boko tété ba mu man dox dañ koy bay mu démal bopam lool mo taxone ma bëgg lo ki bobu dem luwé ji xam nga luma bëgg lo am def ko sa jabar kër gi dara waru la fi war lo ma fek yow ci lenn fi ma tek ma dit fofu la la tek dara waru la mo d'accord fam ko wax nga lool koku bobu duñ ci discuter mais amna lo xam dama la ko bëgg ñaan te xamna di mako may comme que dama nek ci kër gi ak sama jabar yaakaana ni amna luma fi wara war mu bëgg amna yo xamni charge yo xamni mu téggé kula ma jël ko lu jëm ci ay ndox ay courant ak yenen nécessaire yi mu dimbali la ci kër gi way tam taw fa déggul mëna wax lo am défalal sa jabar fi lepp alhamdullilah yalla mayna mako te bu soob yalla borom dara war lolu lepp dina ko jël tata gor gu nek gor nga nak depuis début bi ba légui nga ni ma dara waru la mais dang may baye nak lél ma jëm dara am lo xam tim dafa yomb ma nek ci kër gi loger nourri mais yoy yeb ah laisse moi timit ma ñaan xam nga luma bëgg li ngay def ci kër gi épargné ko nga jëndé ko kër ëlëk ci bir may damo sama dooma nga net ci sey ci kër jëkëram loolu la bëgg itam defal mako kor comme ko non nga gisé bayil ma top la sa waaw rek baxna ma nga ag ci bir kon ya ngi ci bir wa tay man dama ngi taxaw ci bir d'accord sank attitude mo wadi parce que dama ko fekk ci balcon bi mu taxaw ñu commencé waxtan ko mom moy lima doon waxtan ak yow kéro pour wax la dama bëgg ut logement pour location à côté pour bañé sori sa yaay mo waxtan na sé ak mom mais mom vraiment d'accord la mais dal vraiment décevoir nako parce que kër gi yaatu na mati de man fi nek yow ti man nga fi nek pap sama dom nga yoy yëp draw yoy yëp mëna comprendre mais lima mënul comprendre moy lima ko mujj proposer mu bañ lool ci naka parce que tu sais que depuis buñu marié ba tay man ma ngi nek ci kër yi donc buma né damay outil location mu bañ donc amna charge yo xamni warna ko téggil maniko mama amna yo xamni nak ci gor gu nek gor la parce que mënuma nek ci kër yi duyon buma la tekke ba tay te mënuma participer ben almet ci biir kër ke legui dag may bayyi ma jël yeen charge yi c'est reste que bon may joxe dépense bi ou bien ma fété ak ndox mi ak électricité yi mom dal mune amna ko mën nako lajuma da te man gor la amna yene teranga yo xam boko jii ni vraiment dafa rouss quoi yé tam pap lolu ban da ci mo ci nek ne complique les choses yo xam nga ni merde buñu jëlé en charge mën nako mais yow fi mu ne da nga bëgg jël sa bopp def ko comme jaabur ci biir kër or que doo jaambur ci biir kër gis nga pap boo jëlee sa bopp def ko comme jaabur affaire bi dina dis trop ci yow waaye boo jëlee sa bopp def ko comme sama frère jël sa bopp def ko comme doomam ji mu jóg day daal di oy toy ci yow xam nga loo xam ni umpalewuloo ko merci alors sa yaay daf ma fayal ma def 9 mois de formation ma génn mu toppatoo mu stage ba tey ñu embauché ma donc bu ma dee liggéey loo xam ne dama waroon yor kër gi di def yenn financement yi mais ma sa sax que mu bàyyi maag yenn yi parce que lire boo ko yoree di ko élevé di ko yar mu màgg ba koy tett bu mu mën dox mais da nga koy bàyyi mu demal boppam parce que man gor laa yenn teranga yi vraiment daf may doxlu quoi mais donc na ma bàyyi yenn yi aussi quoi
lolu ban lan mo la ci wara gêné dans tout ça yow mère bi du ko mënul won du ko def gis nga mbir mi boko jappé comme jambour ci kër da na dis lol ci yow waye boko oyé falé itam mu oyef toy ndax mère bi daf la japp comme doom ci bir kër man ni di wax ak yow ma jappé la comme sama frère ba tax na man gisuma ci dara lo xamanteni lu war na la ci mëna gêné itam pa gor gu nek gor nga te man door fayu la ci xam ci yaay daf ma yag defa teranga te olon dafa ni bo tete sa doom bu mu man dox dang kay bayyi mu demal bopam donc numa bayyi am yo xamni ma gaddu ko ci sek man musumu beug facilité am yo xam da fay yomb trop bayyi ma nek ci keur bi di lek di nan di tedde te defuma 1 franc mais gor la yo tamit am yo xamni vraiment daf may ki daal daf may gêné par exemple lan nga bëgg en tout cas li ma la bëgg xamal moy lenn tay la la ko wax na dégg ni sa yaay lebal na ma teranga ju reuy bo xamni fi ci aduna je sais que mënu mako fay mais lenn mën na la ko assurer daf la jël tek ma tek la ci samay loxo nga nek suma jabar donc lepp lu lay metti yow ëlëk du joggé ci man ni wala luy metti sa yaay jamais obligation té képp ku la né sa bëd bi suufé ni dina am ak man affaire awma ci benn xalaat ndax dama la tànn parmi góor ñu bare ndax sa sagesse baax nga jub nga correct nga loolu rek doy na ma daal yu mel ni su ma ko amoon contact yow kii xam nga ne moos bu problème dee am yaa koy indi waaye du moom ah ak li ngeen ko defal yépp ni ko sa yaay dimbalee ba mu egsi fii ah yow kay kii waru leen mën a am benn problème au début daan na def lépp li ko war amuñu won benn problème vraiment c'était très cool Waalaikum salam. Papa. Waaw. Ça va. Pap. Ma chérie. Papa Jack. Na ngeen def? Na ngeen def? Ça va bien? Ça va. Xatu si ngeen top. Wa na ngeen def? Na ngeen def? Yéen ngi si jam? Ça va très bien. Ça va très bien. Sama yaay? Mu ngi ci bi mooy. Maguette. Waay. Waay yéen. Waay yéen na ngeen def? Yéen ngi si jam? Ça va très bien. Yéen am ngay gan? Moo ñu kenn ñu ñëw. Ay way fo la tenu ay tuba bi ah duma sa yaay yow mom duma sa yaay mom sama doomal bi ma chérie ana sa yaay ma nga fa fani day ko xawna pa gej lol lol waye ngi ci jam alhamdullilah alhamdullilah ma pap yang jam nek ligey bi sa wa très bien sa wa alhamdullilah wa na ngeen def nak sa wa très bien yeen ngi ci jam rek non mo na len de wa ñu la ra ñu na gis nga la ba ñu tok li amna solo parce que li ak jant la ak jant la ndax bu juré dom dom joju dundu ba yalla suñu borom may ko soxna ko ma fi na nga def mangi ci rek tantan ana sey ay sama yam ni pap waaw papa naka liggey bi ça va très bien yang gogo lu baax ça va alhamdoulillah c'est très bien c'est très bien ah bu yow mom jamane yi ça va jamane yi de sama goro bi de ngi lay topoto bu baax xam na topoto bu ngi jey dama ko wutul wuji de wuju fi jar muk de wuju mom am fi yow da yaama meuna jappale mom ma lay jappale la ñu war de bu ñu dene la wal bu xalaat dara alhamdoulillah may sa yaay mama na nga defal tank yi ay tank yi de fan yi fan yi de daf ma sonal sonal ba nga xamni amna garab yu ma digalon dal fan yi ci la koy dam ah waaw banta mar waaw waaw bax na ci bax na tanen na nak tay mom dañu xey rek mané tay ji mom duñu yend fenn lu ci yend rek billahi dañ leen namon ba nga xam ki mom yobbal na mom dana bax ci tang yow man nga sa yo ñewé duut lo joxe yeen ko mom
waay nen na tuti yow tam ñew bi rek doyna nak yow li ma joxone gis nga tan yi tubarkal ne ne dama da ut loy ande biñu xey suba moy bousculer waaw nan man tay dal bo wacce il faut ñu dem serse pap amen amen ya sa mané ko bayma bayma profiter ci occasion bu tax bu ma démé man waxtaan ak sama pap ça c'est tout à fait normal quand même Donc effectivement, nous n'avons rien à cacher. Nous n'avons rien à donc on n'a rien à cacher. Du projet de logement, bi. Alors que Donna a versé, mais il y a le legui versement bi matna. Alors que remettre nañ ma les clés. Fimné tox rek mom mo ci dess. Alors que mani bala ma toxu dina ñew consulter la waxtan sék yow. Xamal leene dama bëgg dem mais bëgg na fofu may dem muy logement bobu. Fu ma tourner yow ak sama yaay ma gis leen sama wé. Manam ngeen fekk sima fofu lol dal bu moko amé moma gënal moy sama souhait dal da nga bëgg ñu dem dëkk ak yow pap sa yene rafetna lol yene bi sédna sama xol waye pap da nga wara xam ni kër gi léwuñ ko seen kër la ñun dañ leen fay togal rek té këru ci san té waru ko bay mu gënt ndax xam nga ni yow luma manti am ci aduna yow dila gis di gis sama goro bu baax bi momako gënal lolou dong moy li nga xam moy moy galankor gi waye suñu won lolou fo gessu gisu max ya jile sama xol seddati na lay wax ndax waju ruune li ngay ñaan yalla dem ba sa dom mag ba yalla dimbali ko may ko wërseuk mu fassene am kër fassene ci dem ak soxnam ku sañoon bo juré sa dom dom jaalay gën ma lay denku bis bu len yalla yobbo ci keur go ma tiddi mi nay sa xarit nay sa lepp bala ngay def dara nang ci tok waxtaan ak mom yowit ma tiddi pap mi nay sa xarit nay sa lepp ndax jigen kat liko jik moy andando yu neew ndax fo fek jigen bari andando ci jafé jafé lay ne ma bëgg na ngeen gor gorlu ni ngeen def tay contane na ci di len ñaanal yalla na len yalla may njabot ak barké sey bi yalna ci yalla def jam doli ci jam sax na yalla def nak ci ba nopi amin sant na la de te itam nak duma la xarab ben yoon tubarkallah ndax monon nga ne sa jeuker ji ya ko mom baña andi ben teranga ci sama loxo ndax man ñew bi rek doyna ma waye sa loxo jugul ci man ben yoon man nak yaay sama lepp ndax yaay sama dom ki mom jurotuma ka legi gëna contane sax waye nak ngeen bal ñu ndax bu ngeen waxe ba pare sax danaka amatuñ ci cadeau tay bu dan sama sago sama domou day tew naka marem ñu mëna bokk waxtaan wi naka pap mi nak buma yeboni dotul jëkër ci man sama domou nday la ba taxna lu mu def ci soba jant so rek neex na ma wax deug yalla man dal l'essentiel moy na gor gorlu rek mu boole ka dal yalla lafal ñu ciat ñun ñep rek fi mu bëgg ag rek yalla naka fa yalla agale ndax wax deug yalla baña nekk ak legi yagul waye awma lenn lo xamni dal man ka kay reproché yalla jëm tan yeen it wax deug yalla jappala ngeen ma bamay joge suñu kër ndey ak bay la fa bayyi te it wax deug yalla reccuuma dal luma doon duggé ci biir kër bi dal di len ci sante di len ci gëreum waye bu doon suñu sago nak ñun ñep ñi andado dem ci kër ga rek tok ngeen doon suñu wëtte kañ ñeen fassiyene taxu comme que ñu ci fin du mois bi premier samedi mois bi di ñew rek fofu fofu ngeen ko app dal waaw kon legui bala nga dem dañ fa ñew def fa ay ñaan waccel fa kamer ngeen dal fa jamm yalla ne fa yalla teru teral len fa yalla ne yalla laqal fa yaq yegul waaw pap fiñ tol de gëna yalla suñu borom dogon na yeen nañ ci waxtu wi bëggoon nak ñu waxtaan rek ci jëma yewé ko ndax alhamdullilahi rabbil alamin li la doon ñaan yalla té matil tam yaayam aji ndey bi li dong doon ñaan ci aduna gannaaw suñu borom nak defal nañ ko ñu ñepp rek ñu bok sant suñu borom li fi dess nak modi pap yow la jëk wax wax ji naam du gudd sax dama lay denku rek ñu matil di mi ñu nekk sa xarit na nek sa andando na nek sa lepp te nak teranga teranga dong koy fay li nga xamanteni bi mom
ak ndeyam bi jëne nako ci aduna dama la yok rek way xamna ni buñu set gor suñu ñëwé ci wala ñu yëm ba tax na nga gogol bu mu am bern ko nakar ci aduna na nga gogol lu ba ah lepp lo xamanteni bi sekk nako ak mom na nek lu rafet na nek lu bax na nek ci doom adam mëna dégg matid yow nak yaak momi dong la yamal ndax suñu tel tambi ni yow ki jël na sa place ndey pat ni ndey jël na place ndem kon li ngay denk modi matid jigen dafa woyef ndax woyef lu am solo la ndax bu woyefe lepp lu bëgg ci dëkk dang ko mëna am waye subhana ma jigen bu dis subhana ma jigen bu reuy ba tax lim wax pap lo dong la lay waxat na nga woyef toy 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 te muñ ndax aduna muñ dong la waaw fi ngeen dëkk nak yalla na leen fi yalla dalal ci jam lo dong la leen ñaanal soxna si ngeen amé baat ngeen ci tek rek bala ma ñaan damay doli waat rek ndax lu bax du doy matti di mi dama koy gëreem diko sant di gërëm yaayam ji tok ndax nit kat bu lay defal lu bax bu wajuram toge war nga ko wax sa su jégué ñew dima sétsi sa yu ñew dina ma andil sëriñ dina ma andil yéré lu nekk lo xalaat ni rek mag dina ko soxla ma tiddi mi dina ma ko andil kon nak dama koy gërëm diko sant té olof jaay néna kéwal du tepp doon ju bëtt té ni ma ko gissé ci say tank la jaar jikko ju nekk ci yow rek mu ngi ci mom mi kon nak dañuy doli wat diko sant diko gërëm diko ñaanal yalla yalla may ka jabot ak barké ma tudd ma delu war rek dila xamal ne sey dafa metti saaku kani la ak bu sukkar bo maxe ka saaku kani bi sa dom yi bu ëllëgé buñu maggé mëkk saaku sukkar bi so maxe saaku sukkar bi bu ëllëgé sey dom buñu maggé mëkk saaku kani bi kon nak nga mëkk saaku kani bi yaakaar na ni ëllëk sey dom mëkk saaku sukkar bi mo ko sol te yag nañu deg ne la yow bi jek bu dom yi maggé atteleen waaw te li tax nak nga wara gëna gor gor moy dom su baxé ñu né liggéey ndayam la su boné ñu né liggéey nday jala mo waral djégg buy sey bu né na gor gor li ci seyam té xamné kat djégg bu ci nek rek war nga mëna gor gor lu ci sey ngir ëlëk sey njabot yow nak sant na la gëreem na la lool mënuma la fay bañ ñaka ba mom pap mi jurotuma ko duma yaay waxon na len yaay sama dom yaay sama lepp pap yawit na nga gor gor lu ci té japp ma tiddi mi dañ lay doli waat rek dila doli waat nga gor gor lu na tiddi na nek sa xarit yewit sa jëkkeer na nek sa xarit bul ut xarit bul ut andalo ndax jamana ji legi dafa nakari ndax ande jeyante taggo jeewante yi da fay bari kon nak yalla mi nga xamne moy maye jamm yalla nanu yalla bur bi doli wat jamm yalla may len jabota barke bañu dundu bañu di fi ñew pour ngenté waaw suñu xol da sedd na ndax jabo ju ne lek li nga don ñaan yalla tay lu jaay jeere jox wax na lu baax wax na rafet xorna ndey señ jaak gannaaw buma sante yalla julli ci yonent bi yeen la wara gërem yeen la wara sante ndax pap mi dang ko yar bu baax dang ko yar ci diine yar ko it ci mu fonku mak mu respecté mak ndax pap fonku na ma respecté na ma melni ne sama dombu goor ci bikkel gi joy ma dombu goor ndax pap sutural na ma sagal na ma kon yeen la wara delo ndukal ndax pap comme lama de waxone demb rek suma ko téré mu ba moko def lo mu def bala def dara biso ci ak man kon nak yeen lay sante yeen lay gërem soxna magget di len dolé sante nak sante gu amul app di len gërem it matil di mi di sama dom ma diko digal ndax bu melé né man mi ndayam day dina sey ndax umpli won né sey nak sa papa fa neur atak juroom yo xamné musuma yono ndabal fay ma di la ñaan nak nga jappal ma pap mi fonkal ma sogoro yi ndax jigen kat budé sey day nang day nek dal bu bëggé ju mbaxané nga oyof dégg sa ndigal jëkkeur bayyi ay cërem ndax pap mi kat ni mako gissé bo déggé ci ay ndigalam bayyi ay cërem di nga jur walu ci kër gi di len sant nak sant gu amul app marem di la sant yow mit ndax da nga bëgg sama dom bëgg mbëggel go xamné mënu ma xam fu mu tollu diko digal lu baax diko téré lu bon chaque jour mu ñew naan ma yaay marem neena ma ni neena ma lati li mo wax lepp di lu baax ma di la sante di la gërëm di la ñu dolé sante rek
di len dolé sant yalla mi am jamm nak yalla nu yam yalla jamal te yalla buñu yaq yalla buñu yaqulé jere ngeen jëf jere ngeen jëf jere jëf aji ndey soxna magat yétam wax ñu wax bu rafet kon xalé yi xalif dess rek ñu fassiyene ñaané rek denk leen yalla han te ngeen dégg li ngeen xamanteni mom la seen wajur yi wax yaakar na ni yow mi duma la wax dara kitam bu topé ndé ji duñu am len lo xamni ëlëg ci bir do naqari han bismillahir rahmanir rahim ngeen talal loxoy ñu def ñaan bismillahir minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin sey gine ngi sama dewe sama boy ñu demé tay da nga japp sa boy sama boy tay entraînement dëgg la mais topoto ah lool mo sa sa ba mo benn ci yow alors sama sama tre naka féri nak sama ani gay sama gi wa gayam ci ba naka équipe bi da bay tay da ni ngi teub di daano gërëm ni ni benn victoire ak benn nil quoi mais je crois que ça va passer quoi ah mais di ngeen me comprendre tay ni mais lu dama mais y'a pas de problème y'a pas de problème sinon naka mais ça va mes filles ça va très bien ouais hein c'est bien ah mes filles logement nga dama wax la mais fi ñaan nga ko jëlé non bi lu yow moko déboy non ouais sama kër la mais ñaw mo fi projet de logement mo la fi doon wax mais dal man boy sa xoss bu metti bi jëndal auto mais lila doon xoss ci mais na boy yow da nga musse organiser très bien xam nga mënon na jënd auto sax ci temps yi oui c'est vrai mënon na ko jënd comme sama morom mais jënd auto di ci def chaque jour 2000 francs essence plus yenen frais assurance yak mais bo ci yagge do am kër ça c'est vrai bo mëni na defal nga ko organiser pour am kër d'abord lénen lu ci teugou do ci teugou je pense que c'est mieux quoi ça c'est vrai boy da nga musse organiser wona vraiment ouais mais am suma jaba mi ngi ci bir mi ngi ci bir ah mo ronaw gisal sino mi ngi ñew xam na lay dama nek ça ça va bien boy nak awma togaay dafa mo bëgg nga ko mo fa légui ouy fan la lay ngi boy do sipi mo fan la lay ngi fan ay daay tay dama am ben xalé bu bess te vraiment dafa am tank yi moy dox légui na yoré jaam ci dox yo dal la bëgg nga jëg légui ko mo légui dem ah non boy vraiment je suis désolé quoi mais duma mëna genn mais man quand je descends à 18h do duma gennat kër gi bu le lendemain ay ah boy lo mbëgg won légui dal perdre fa bi nga hein ah légui dal lool nga may won quoi non bu ko gissé nonou boy bu ko gissé nonou mais xam man suma lève le matin de bonne heure 6h du matin na fekk ma jox té bo actuellement il fait nuit pour mo gennat bon day war quoi lan lay netti d'abord ndaw seen fi fan la jëm D'accord. D'accord. Lool mo c'est vrai ça. Lool may djima comprendre. C'est vrai. Amul problème. C'est vrai. Sincèrement sax man dina ci féliciter quoi parce que vraiment mo deuguma ci ndurum sey mais yag may won exactement no kuy sey nangay def parce que vraiment wacc tok djega sa jabar djega sa dom vraiment lolu paré tout ko koy def fi. Te sincèrement deuguma ci mais mo deugé dina xam numay def sincèrement je vous félicite quoi. Mais nak boy il faut que djema tak jabar. Mais le ménage c'est pas difficile, c'est bon. Les ni ngeen yaakaar na mo ci nek neku ci. Si lolu la nek. Da won nga mo yoni ya pas problème ami xalé bi di nga tak ci pense ko dal amu sa problème koku mom no def ma yow al khairi keun ni weekend bi waru ñu genn dem quelque part noppalu ju tuti fo bëggu ñu dem fa non ah ça dépend de toi c'est of neex rek itam fo bu ñu genn de ah wa na may def weekend bu le pass demo nañ tubab jela ha alors légui sam ñu bëggu ñu dem man dal je vous laisse le choix c'est of la arranger mi dem man dal l'essentiel na genn Dakar tuti dem mais jëni nga jëndon kéro dafa jeex dess na touti nak way dal buñu mënon def aussi dem falé aussi kayar côté kayar yo dina ba ça fait l'occasion pour ñu dem kayar comme ça bo jëndé jëmbé paré ñu jaar la rose top touti sama ñu gissé na c'est mieux la rénou bu sama ndé doxantou rek moy sama affaire man mais atelier bi paré na n'est-ce pas non auto bi paré gol xamna li bon duñ dem weekend bi quoi mais benen weekend bi dina chérie tam bon wax lolé tam taxaw ko non parce que auto bi dafa wara changer amortisseur atelier ko peinture ça prend du temps mais néné yépp man nga def dans une semaine
alors que bugu auto bi génné rek on va s'en profiter quoi pour mais sinon nga jël auto service bi ñu demé tam dal ma jël sama auto rek dal ma jël sama auto ah dal bugu gëna génné dé non dimi génné amu problème le week-end prochain dama programmé sama ben sœur bu ñuy marié fa lé à Thiès kon duñu mëna dem la rose ba duñu mëna dem motax na ni le week-end bi da dug ma yobbu benen de façon ni nga def moy lenen nañu xaar ba auto bi genn comme que biñu joggé tibab jalaw yagul auto bi genn ñu profiter dox luñu bëgg dox le mais faible fatani amna xaliss noor yobbu de tay fo sama loxo bi duntu non li ma la joxone dafa jeex jeexul waye nak yow tam chéri ma ti ni nga def xaliss day no wat ah dedet ah mais la ma fay def 30,000 rek nga ma joxal 30,000 argent de poche wa doyul dess na mom fer yow dem qu'est-ce que tu veux que je fasse dama doli wat seta rek sa ngent lan mo lay arranger lan mo lay arranger buma amé 50 rondé mom ah lan la fait hein tu crois que l'argent ça se ramasse dans les rues toi et chéri yow mon yass mo façon je vais te donner 15 c'est bon c'est grave c'est pas grave non mais ma 50 non ça je vais aller jox ngent ties 15,000 francs là mon joxona 30,000 tu l'as bouffé alors je vais te donner 15,000 francs cette fois-ci mais il faut que tu aies ce xal ba fin du mois sinon man awma xal ma la jox tout temps 45,000 argent de poste trop ça mais sinon ça doit être pas mais mati wax ma sax biñu marié mais avant ni marié ba tay waw da fa ma sentir lo xamni mo nek ci man quoi franchement donc tu sais que am na ñoo xamni ñu jël jabar ngir leneen Mais moi, ce que je veux dire, c'est parce que vraiment il y a de l'amour. Et pas à soucier, mais amour. C'est ça. Vraiment, je veux dire, amour, c'est une mutuelle. Je veux dire, vraiment, tu m'appartiens. Et moi aussi, je t'appartiens. Alors, donc, c'est une unique. Je veux dire, je veux dire, je regarde. Et que, c'est ce que je veux dire, c'est ce que teranga bi nga xamni defal nga mako sax yow ak sa yaay dina len fay ba wess len parce que dara gënul neex dimbali nit ko ba paré duggal ko ci place muy liggéey donc bu mo waxul bu mo man na ni yalla ak yeen duma trahir jamais donc je t'aime ni ko way ta bu wax je t'aime je t'aime et je t'aime yow jëkkeur ju melni man suwaka amone duma tass jëkkeur jo xamantene ni comprendre la bay bëgga dé fo bëgg and ak mom and fa ak mom lo bëgg def ak mom def fa ak mom ah vraiment Mathilde man li suma ko amone sax duma tass han gis na numbe ñak xam dal dekkate lamu waral barena gis nga pam mi na mu ñëkke bu ko mujjé won mu neex waye gis nga fi ma wax ak yow tembe tembe dafa melna benen pap lañ may ñëll tek sama kanam amul nak lu ma dul gis ci keur ga wex xat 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 comme kan do ni ka sebeut bi soufa ngi ci wa chéri wa ko dem ni mais j'ai un problème d'urgence pour me wara régler djini avec un copain alors que comme fixé 18h ma dem ñeu avant muy boutique quoi avant non ko ko duma ko mën baye ba suba moko baye ba suba du bax yow tamit il faut mo régler ko parce que mo jogé bi do mako faté dama faté jaar sinon mako faté lu won dama fay jaar man chef mo xal mi ngi bëgg tay dé sa toilette bu jekk bi ak bi parfum bu xéñ dama ni bul am ben jaxlé damay dem régler problème bobu ñëwaat té yow da nga amu ci man confiance wala man chef xuna la yow ya ma doy dou la bëgg way man comme bul guddé dé do dama guddé 20h 21h rek ma ñëw sa ñëganal baangi tayé dé graw leg bay bu ma ñew comme ça nga tangal ko ñu ñu réré ko da nga jox ma sama double clé sama benen clé d'accord wa 21h xam nga da ngay gaaw tudd nga tej c'est plus la fay def ba ñu tudd na bi 21 21h goudi wul da nga gaaw nelaw donc bu ma ñewé rek mëna tej ci dug yaan may nax rek sécurité bi la wa d'accord kon demal ta ñew tout à l'heure allez bye
Bonjour chérie. Ah, bonjour chérie. Comment ça va? Ça va? Oui, oui, tu vas. Oh. Malik m'a téléphoné au bureau pour me dire qu'il est venu fidèle mon avec Marie. Waaw, ñaar nañ fi dik. Mais et pourtant tu ne m'as rien dit. Ah yotam, chéri bi nga ñew bobu dafa guddi trop yotam. Fekk nga mako teud. Ah mais buma xeyé, bi may défaral ndek wax ma ni Marie ñu wonu fi. Waaw, c'était toi toi yotam. Lo rek la. Kon baax. Mais pap, bëgg na trop ñu waxtaan. Waaw. Ndax fa ni dama gis trop da ngay guddé wacc. Buma law laajé rek nga nan ma liggéey bi ainsi de suite. Ma bëggoon xam lu xew lan la itam. Tay il faut nga essayer me comprendre quoi. Parce que ce temps-ci suma liggéey dafa surchargé dafa bari. Yaa ngi dégg. Alors que bu ma bëggee dem liggéey ba pare def ay supplémentaire mais dafay guddi. Mais sinon du dara. Mais autant ngay jël samedi dimanche yow mooy nga dem bureau ba là tu es à l'aise nga def li ngay def moo ma gënal guddi bi de. Les samedis et dimanches, je préfère me reposer quand même. Mais ngay téel a wacc. Bu dimanche ak samedi nga dem moma gënal comme ça tu auras le temps de te reposer. Mathilde, ne t'inquiète pas pour moi. De toute façon, mon heure mo wacce rek dina ñëw quoi. Chérie, sama xel day bëgg ñaaw na fi ñu. Tay dal vraiment sama xel mom jaxaso na dé. Ci lan? Ah, ci doxalin bi rek. Mathilde, ne t'inquiète pas pour moi. Man xam nga mu bu baax pap mi won barki dembe ak dembe moy pap mu tay ni tu sais que man sama occupation yeb lena la au bureau ma famille keur gi amu fenen fumay jadd seulement temps yi liguey bi dafa xaw chargé quoi je suis obligé d'être supplémentaire lol motax may goudé mais du lenen waaw mais samedi dimanche mëno di dem bureau ba nga tok lijeenti li ngay lijeenti ta ngay téla teur si bok ah mais les samedi et les dimanche c'est mes jours de repos quand même faut me reposer. Mais liguey nak bu nek nak alarme daf ci bax wa d'accord lolou yeu weddumako waye nak man dal bu done sama sago ngay téla wacc ñu tok ensemble di waxtaan way ko lan ça fait plus d'une semaine yo xamanteni togu ñu waxtaan benn yoon hmm xama gude bi may gude xama du continuer mo deme ba liguey bi wañe ko rek ma jila sama horaire normal mais c'est pour quelques temps rek mais après ma jila sama horaire normal amu problème ay yeb lolou nga may wax man dama xal mujj dem ma ni sax ba nek ko ci loxo yenen jigeen man kat damay bëgg tit kon yow da nga yaakaar damay doxal ah doyna war de en tout cas non Mathilde je suis très loin d'être un dragueur duma doxal jamais wax na la ko léegi pap mi nga xamoon ak pap mi benn la pour man ma jëgi fi naan maa ngi doxaan beneen jigéen ah non jamais bureau ba kër ga loolu moom bu saxel ñaaw kon d'accord comme noonu nga koy gisee daal affaire fii laa nga fi wax ma fiiruma sax waaye nag damay bëgg a jaaxle daal gis loo xamante ne nekkul woon léegi nag bu ma gisee coppiku laaj na mënta ma waxtaan teeg yow loolu rek la dem naa sax ba naan mbaa nekkuloo ci loxo ay jigéen si say loxo de laa gën a nekk en sécurité si si yéene loxo ay jigéen ah bon dégg li ma la wax bureau ba kër gi nga sa xel daal doxaanuma defuma lenn liggéey bi moo mooy jàpp moo tax may guddee foo tëddee na sa xel dal xam ne sa jëkkër moom amul benn problème xoolul gauche xoolul droite au milieu lay xool c'est toi d' accord ah loolu de neex naa dégg on est d' accord ah d' accord ah amul problème defaral la andi waa d' accord. Maaleykum salaam. Oh la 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 ma fille chérie. Panen tout comment vas-tu? Ça va bien tonton. Ça va? Ça va. Bon tu prends la chaise là. Anne Seyay. Ça va quand même. Alhamdulillah. Wa na katchor bi? Mi ngi fere. Ma fille na rek? Ma ngi fere tonton. Na mo na la? Ma len ra. Tay da gëj ñu gisé. Wa xaw nañu gëj ñu gisé tout. Anne Seyay. Mi ngi fa? Anne pap. Ma nga fa liggéey na sa mais ça va quand même waa ça va ça va c' est très bien c'est très bien an sama tante dafa génn ah dafa génn dafa mën fi nekk ah waaw xam naa du yàgg léegi mu ñëw ah wax nga waa na nga def ça va ça va bien bien
tay dama togg fi ak mané xaar ma ñoo sét ci lène waaw dama fay xaw geej tuti ça c'est bien ça c'est bien lolu mom ci nga dëkk content na ci yow trop ma ngi lay gërëm bu baaxa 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 baax té dila yok rek ndax xamna né yow dom ki la yar naxula ba tax dama lay yok comme quoi sey xaré la metina yaangi dégg baax limay wax jigen yalla daf ko tek yeen bu dis ndax gor mom go rek la waye ki nga xamanteni moy jigen liko war metina dis na te sey liñi wax nan so beugé don mbaxana da ngay don dal moy deug wer ci ndax say nop seni wajuri jigen suñ la waxon liñi daj ci seen bir keur ak seen borom keur ah lolou defan do ko meuna gëm mais malgré li ngay nek xalel yeb man gis na ci lo xamanteni bi wax fa deug yalla luma doy la nawna la trop ma fi wa contana ci trop pabit nak sama dom la mako jur dam lay denku rek nga diko muñal da gis nga gor dem ñeppem ko ci muñalul du ngeen am 24 heures waaw buñ né sey nak jigéna tax waaw ndax jigen mo né ci kër goor mom day dama ko dik rek tayit nak lu nek moko duggal ci biir kër kon yow mi nga xamanteni da nga upp sa négu nday bayiko fa ngir nit kon bu yow mani lepp ci sa kaw la teggu ba tax ma fi une fois de plus ma ngi lay gërëm bu baaxa baaxa baax ni nga nekk ak sama doom da fekk ni pap mom lélé rek mom ngirum gëmu la ko xam dal mais nak waaw waaw nak ndokk ba nga xamanteni xam nga ko du deug c'est ça way amul ben solo man mom vraiment ñi ngi ci jamm dal amul dara ñu nekkon ci dara ngeen yekka ça c'est bien ça c'est bien ki mom yobal la yitam man nga sa bo ñew rek andi dara ñun yeen rek lañu am nak yeen c'est vraiment gentil yow dal ci deug wax deug yalla dal yalla na yalla jappale rek amin amin yalla na yalla jappale taxawula ba ndam li nga bëgg sa biir nek ak li nga yaakar ci lu baax yalla nako yalla defal hein ma stand mom xamna ni du ngeen gis cette fois ci parce que dem na ci xam nga yonam rek wa lolou la dem c'est bien ça quoi comme gis na la rek bax na ngeen ngeen ñuul mako je ne manquerai pas ak ñom marem d'accord d'accord wa kon ma ngi lay da ngay dem ma ngi ñew dem wa ok de la façon man fani bu mo ki dina fa ñu deng bu sobe yalla très bien bu len ñu faté ci ah non jamais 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 wa ok ñu mu sey bu baax deng deg merci bien allez wa bien Mathilde semaine passée ñu raf mag Malick li tuk bu minu écart té ma fi tuk bu minu moy 5 gis ma pa lan mo xew dafa am problème ci service am Mathilde yow mi am nga lo may neub deug la mara bo gisé bob ba légui waxtanama ci yow dafa di problème bo xamné yaakaar na ni vraiment ça peut se régler ça peut se régler entre couple là won na ngeen da ngeen am problème du dara sax waye gis la papa depuis un certain temps dama gis ci mom changement bu ma xawa jaar balay dugg ci ci keur gi daal nit ñi une heure mo gëna teer ci dugg seen ci biir keur des fois sax dana teel a ñëw ma ma yaakaar ni toog ci des mu salwaat daal di génn waaw léegi yow si biir loolu loo ko wax da nga toog di ka setaan mi dem daal ba heure bu ko neexee dugg heure bu ko neexee génn pour lan du loolu sax ma rem waaye loo gis waxtaan la tamal waxtaan naa ak pap waxtaan nañu à plusieurs reprises mais bu ma ko waxee rek mu di ma wax problème le service dama am réunion liggéey bi nangam nangam yooyu daal la may laayi daal waaye te ma ne li ma wax rek laa mën a gëm loo rek la Mathilde vraiment tu es naïve d' après li ma expliqué fii yëpp pap tant que muy dox tant que koy doxaan la ay mari man laaj naa ko laaj naa ko fukki yoon ak juróom-ñett bi ma ko waxee rek mu ni ma doxaanam daf koy bañ ba tëdd ci naaj bi kooku yow la koy wax nga koy gëm waaye du man te doo ko réglé da nga toog daal di ka seytaan waaye Mariam noo bëgg ma réglé ko
mënu loko rek yi man dina dem ba sama papa ak sama yaay dina tok wax ak ñom li mom kenn duko sétane muy jëm kër lolou mom nangumako tay nangumako ëlëk doxane gi mom day téer papa fu mu mëna nek bu heure bi rek muy su loxey jigen papa maré maré papa néna doxane te papa bi itam waruñu ko ci mëna duggal lima bëgg da légui moy lén ñu régler ko entre nous mu yam ci ñu ndax xam nga affaireu parents mom vraiment c'est la dernière des choses ye mënu loko régler nangul lo lol ta nangul lo moko sama ak sama papa ñu régler ko dedet lol dal maram nañ ko régler entre nous man dina ndox lijeenti papa lañ lay do ak fele du ba mu leer nañ comme yo amofu la ma fayda tok fi nan papa minu lay wacc ina du matin lay wacc dess na ci yow way man dina ka leral man nga ma ngi di amo jot tok do xaar mu ñew déposer la ben yow kan may xaar pa ko xam na xam ban heure lay ñew yow lay mu ñew yeta def ma lol yoy mi taw di xaar togg man ma ngi ñu dal yow da ya tang diine rek dama doxone sama soxna xol nga ban heure jot 2h25 2h25 nga tok ci allu bi ba heure bi soga dubusi amay kon mu amé soxla duma ko dox li ban nga ci waye pap xam nga lu upp tour te li nga nek ni mala ci ba xamo ci lol abu dam nga doxi ba ay minuit 1h moy nga soga tersi tay nga tok ba 2h moy nga soga ñew mané dé né way nga dugg ci biir douche bi sangu ba paré dal di wangal fokk té wa man buma tangé awma droit sangu hein dama lay laaj ndax amna droit sangu wala dét yow dal non nga koy gissé waw pap dama la bëgg xamal ni man jigen la ta dama la soxlo samay wét waye waxuma la nga doxi say soxlo ba ñew fekk ma nélaw ba yando nga soga ñew nak dal di teud jox ma dox pap duma sa faw kay magum jëm la té xol man buma fonto man duma sa morom dañu bax li ma la wax mais yow man may sa jëkkeur mais yow do sama jëkkeur wa ba ci lan wa deglu mu bax mu wax la yow dama la dundul yaang may dundal ha yaang may dundal sanguma la yaang may sang da nga raflé raflé wuma lan la sa ben morom am té amuloko mais deko waaw xamuluma la bëgg xamal moy lén moi je n'ai pas de compte à rendre à personne et je veux que tu me foutes la paix, c'est clair. Pap, dama di jigen ne ci bir keur gi di la soxlo. Waaw. Ku xamul bur say na ñu ni la bur de na. Waye gis nga li, ma koy régler ba mu ne karagne katch. Waaw. Deeng nga bu baax li ma la wax. Ana wa kay gamat? Ña nga fa rek de la. Ana vie mu ndaw? Vie nga fa rek di sop. Ay ma chérie, yu fan yeb ñew fi gisuma la. Ñak jot rek yaay yatu. Ah way nak du non nak. Lélé ngay na sét sama yatu baax na ci. Way lél dañu wara comprendre nak yatu. Ana pap, pap nga fa rek. Mo fa rek du doy naka liggey bi ah mi ngi ci rek man dal yaay bu may boni waxu pap sax ma taxa jox pap dal yaay goudi yi ma tollu ni tam son na trop son na wax ah lo la la meuna wax di yaay ndax pap me ma xamone ak pap mi ma xam legui du ben pap dotul fananan dotul yendal dox goudi nak dox becc ta amu ci heure de gën ja télé ñom dal moy 1h du matin bu ñé dal dana fekk nga nelo bo wëlbeuti ko sa way so gas ta man buma ka laajé mu ne ma doxanu ta buma taajé ani
fala kay wacc ba reer fekkat ko bu ko nexé bu ñëwé ba nga ne ko reer ba ngi mu dal ñu ma ñëw bu la xasse ni ma ñëw bu ba sagganu bëssat sax fi fess kon xam nga yow pap yebbu la man la yeb pap man mi la yeb té pourtant nak gisuma dara ci man lu may wara yebé pap bu fatéli pap bu mu ñëw ci kër gi fi dafa woon kong ay ay bayil wax di ñaaw ma di ko yafal nak ba mu toll ni mu toll diko fayal jangam diko surveiller diko digal lu bax pap amul lu lay def tay lulul li amo lo may wax lulul ñew di melex lena ma pap luma bëgg sa sey bi ci walpam la bëgg nga tas ko ay ñew fi ci kër yaay wax jojo no koy waxe nak yaay eh ya ma diko lu may wax man kat yaay bi ma ñew fi dama fi ñewon rek pour nak ñu jema waxtaan nak ñu sét nañuy trouver solution pap meuna eh bu liggéey jappé yow la japp mais man liggéey japp man sa yaay kuma gisul deug nga ba sama ben moromu jek yabuma ndax gisuma luma sama ben moromu jek debé waye dama ni la ay xolal xam nga luma bëgg jëlal tassal sey bi nga ñew fi jël sey bagage ñew fi ci kër gi yaay tass mom du solution bu ko sax tudati lan la jotté pap lu fi jar tass nak yaay ta tass du solution kon fayal dik ci kër gi ba pap ñew fekk ma fi waye yaay fay nga may sant nak yotam ah man kay dama ko ndek ñu waxtaan ana lu ñu wara waxtaan dara lañ dul waxtaan te gis nga Mathilde ma bëgg nga moytuma lu ñu wara waxtaan yow ki di la def li mu lay def yaay waxe ndank eh xolam gis nga ya may wax lo ndank ya may wax lo ndank pap defé li mu la def ñepp di ci def nga mo xal ndank wé dekk lu ya ngi li tax problème la dina tan jaay mu ñu ngeen di sey bi nga tax ñew ci kër gi ba pap ñew fekk ma yaay lu ci suma ñu ni jaay ñu way yamale wax ji fere eh eh ya may yam sama ni jaay ñu xolam gis nga do ma yamale ha do ma yamale ha yow fi yow ah yow xam nga pap lim nekk ya ko may yow mom sa dekk day tax ko wop nga rend pap yow pap situation yi nga ko fekk pap kenn xamul lu muy nuron yaay ba yow mom ni ñu jogi yaay itam lekut nanu ma diko yefal ba leg nga ñew nan ma lan eh xolal gis nga matit bu ma wax lo ha de nga lima la wax eh xolal sama dernier wax ak yow moy len jeul say bagat ñu ci kër gi yaay sama njabot di nan la len nga di len ci kër gi xuma len jëme fi yaay man tam sey nga ma santon di ta pap mi kayo deug yalla neex na djubol ah pap neex na djubol pap neex na djubol bu pap neexé djubol ya nga ko pap nga mal wol won ndax sa yaay da fi ñew wax deug yalla fi la tok joy sax def nako di ma expliquer franchement jafé jafé yi nga xamanté mi nekké nga ko ci sa bir sey mané nak yow mi nga xamanté yaay day mbili dina la wo laaj la ba xam lu mel non nak la mëna amé sa digënté pap tanto anda sama yaay xolu njuré rek moko japp waye ni muy expliquer sama digënté ak pap sax aggu fa dal ndax sey bu amul problème tonton gissoko fenn ah oui ça c'est vrai ça c'est vrai da ngay daanu di jog rek wax mënu ñak ci bir sey mais dama demandé pour expliquer ko problème bi comme mom rek moma jog hein ni ma nekké wona pap lo rek la waye wax mo won sax mo accident la ko wax amul ci won solo vraiment ah alhamdoulillah rabbil alamin parce que man jaxalon na ma parce que dama ne ko wax deug yalla Mathilde man ak mom amul ñu nebo te lu melni wax deug yalla bu ko de dund au moins dinañu wax mako donc problème dem ba mu yexé fi mu ko tollal mom te wax deug yalla yeguma ci dara lolu yem na ma motax rek man wona ci waxtana yo mais nak ci li nga wax aussi sey c'est vrai amul sey bu amul problème ci aduna li ci nek kay moy problème yi ni leen di gérer mo wouté dafa am ño xamné dina nek ci jafé jafé waye gérer ko te kenn du ko yek am ño xamné lu na tok rek aduna bi yekul te lolu du and ndax and mom bañ koy wax mu neex and la mu nakari and la te dina neex tay nakari ëlëk lolu mom heureusement bi ngi ko xamé te it daf may yok rek ci yow parce que nit mom fi ak yene gi nek bien que ce kilifa la mais wax deug yalla sa buñ waxtane rek du ñak lo xamne di mako doli mu am lu mu yok ci sama xam xam ci yow dal ma lay gën di encourager encore une fois waaw tonton dal lima bëgg yépp moy sama yaay dal nga jëm ko wo waxtaan ak mom ndax itam yi baat bi muy tudd sa yi nek dafa dul baat bo xamantene luma neex la dal ndax pap yow xam nga ni bëgg na te momit bëgg na ma dafa di seuy xayal mom jappal ak bayyi rek lañuy dëgg dëgg la dëgg waye baatu fasé nak ñëwal ci kër gi ak fa say bagage yoy dafa ëpp ah bon yoy lay def non koku mom dès à présent bu ma fi joggé dina ko wolu parce que tas yalla ko bind certes
mais yi mu bind yëpp moom la ci gën a bañ. Ba mu nee seen nit dafa ne seen nit te ngeen muñ. Muñ nag ban koy wax lu neex taxul lu naqaree tax. Donc bu sa yaay taxawee xëy na xolu jigéen moo ko jàpp. Naan dañ koy tas dañ koy tas dañ koy kooku yow la koy wax ak feneen la koy waxee mais du ko waxee ci man parce que man caaxaan yu mel noonu du yegg si fii ci man. loolu rek daal mooy li ma mettee ci moom. kooku ma ci jàppale daal ma jël. ne vous en faites pas kooku dinaa ci discuter ak sa yaay. te ma lay conseillé aussi parce que Pape mii ma gis wax dëgg yàlla du xale bu naqaree defal. en tant qualité d'épouse. maa ngi lay ñaan yàlla boo demee loo ko gën a mën a comprendre encore nga gën ko dolli. ndax jëkkër du nawle. Pape il est là au service mais vraiment amul kenn koo xam ne yab nga ko elle respecte vraiment son travail. donc beneen côté bi kooku c' est strictement privé. moo tax yow laa njëkk a yow mi nga xamante ni yow mooy yaay sama jarwaat pour waxtaan ceeg yow. li ma lay conseillé daal mooy nga xam ne sang nga yoruloo nawle du sa moroom loo ko gën a mën a tar bi say doom di gën a barkeel. lii daal maa ñees boo ko defee man dinaa kontaan trop. kontaan naa nag ci yow ndax mënoon nga topp sa yaay ci ay action ne tas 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 parce que sëñ yu bari tas na te looloo ko tas. mais alhamdulilah rabil alamin bi nga amee xel mi xale nga mais xel bu ma sax la dal. nga jàppale ma ci daal bu baax na jaay ndax man tam sëy rek laa bëgg te aw ma lu du loolu. amul benn problème incha allah maa ngi sa ginnaaw à tout moment. saa boo jaaxle wala sa bët xonq wala gam la naqari ci sa sëy. boo ko mënee muñ ça va boo ko mënt boo demee ba mu jéggi dayoo également buñ ci waxtaanee rek incha allah dinañ ci trouver une solution. lii moom yéemoon na ma trop waaye leeral nga ci sama bopp. ma lay gërëm di la sant. kon nga nuyul ma sa yaay baax boo demee. nga nuyul ma sa yaay baax boo demee. voilà merci bien. ok. waaw Pap. na nga def. ñëpp nga fa. sa yaay mu nga fa. waaw ñëpp nga sant. naka liggéey bi. alhamdulilah. yaa ngi góorgóorlu bu baax. ana Mathilde moom. Mathilde dafa demoon pour yaay ci. ah loolu baax la. Pap. lan moo xew sa diggante ak Mathilde. sa diggante ak Mathilde. waaw. non Pape dama bëgg nga wax ma dëgg ndax man maay sa papa te mosumaa xam ci yow ngay wax lu dëgg kon dafa am problème sa diggante ak Mathilde te agsi na ba ci sama nopp ma bëgg nangoo na ci sa làmmiñ ba xam lu ngeen jotee. xamul woor mën a jotee ak Mathilde. bon kon yow li ñu may wax dëppowul ak li ma Mareem wax te Mareem li ma wóor te wóor moo di li mu wax am na fu mu sukkandiku ba wax ma ko. waaw il paraît que daal léegi yow da ngay bëgg wàcc yoon wi nga xamante ni bi ci nga tegu woon. il me semble que kër gi dootu fi nekk à l'heure soo reeree dem nga jusqu'à des heures très tardives de la nuit te Pape lii xawma ko ci yow te bul fàtte ni waxoon naa la ni la sa jabar na nekk sa àndandoo na nekk sa wéttal na nekk sa lépp te attention il faut jamais trahir il ne faut jamais trahir te trahison nag bi gën a bon ci trahison moo di nit ki jël léppam jox la dénk la boppam ngeen dem ba jëmmi jamono nga am looy gis ba di ko jëndeeg loola te moom pis xam nga réew mi ñu nekk réew mu dangereux ndax nit ñi plus précisément ci biir les femmes
xam nga lan moy seen été fim toll dañu lay gis nga nek sa jabar ngeen nek ci ligne bu rafet kar di vivre harmonie bo xamanteni bi alhamdullahi rabbil alamin duñu bëggul ñu intégrer la tass keur attention mon fils bu sagana il faut redoubler de vigilance est ce que yang may dégg di dong la bëgg ndax papa man bëgguma gatché té li nga xamanteni bi ndey Mathilde ak Mathilde jëlul ko ci kaw aduna bu lay waré dugën ci yow bi rek la la bëggo xamal mel na nga meloon demb ak barki demb sa ngariñ fofu la nek dañu ko ko dégna sa mais Mathilde bu netti li ni maré ko maré ñu wax la li fi ci gën rek moko japp ci raay confiance bi nga amon ci man rek gën ko am ci man xamni lool nga ma yaré liggéey ak ñak tiaxaan té inshallah téguna ci lool bu am ben xalaat ci lool très bien non dal la ko bëgg té fir mom ci jigen mais yow sa jabar bu la fi sa jabar bu la firé mais da nga wara bëgg ku la bëggul du la firé ki la bëgg rek lay firé li am ba am moy la nga taxé ba lim lay firé li ci tek bëtam hein ba do ko mo fiss def na ni man ah mais do top ci kanam non bay pa mu dem rek mais sa xarit bo febal mba mi ngi tan wa mi ngi tan bu baax atana na ba genn na ba no hopital wa genn wa mo ngi gëlé ah d'accord mo sama fiir ñëri mais ko yaru na fi d'accord nga dé né ko nak na mat nanu supu kanja ndax bi mu joon togal borom yel yaag u bobu amna mana bo papi so ci très bon mon fils chérie ne kiyé pare oui ça va maman bu fatini sama yaay soxla won na la dé ci yaay soxla na c'est que yaay amoko ma jottam ah bon si yaay amoko jottam ndax la xamul tax mais yow li ngay wër di wax di netti lan la man ak netti ma c'est yaay limay doy xamna ko parce que dang fa dem diko netti dang ma sa xamé netti ma bañu nekké gi eh tais toi xam nga ma ngay xamal fi du keuruk netti li mais yow lan nga ma yabé ba na ma netti man may sa xel tax yow man ngay waxante lan nga ma yabé yow han man ngay waxante lan nga ma yabé waaw ak deglu mu bax mo xala écoute moi bien yow lay deglu alors fi da fi amul lu fi am lu tax ñuy netti li li ngay dem sa yaay diko netti li di dem sama papa ak sama yaay diko netti li deug na ko ma lay xamal nak len jigen nga da ngay yem place su jigen da ngay meuna tok sey boko manu la porte est ouverte tay la neex tay gi nga ma mara wax wax jigen la waye toge won na place su jigen toge place goor ba ma seuk waye nak bo tay bu ci wey jek yeen goor yeena melni ku ngeen dogal tubay ngeen bala ngay xaar yow rek lay deglu la waaw lool la bëgg xam lan nga foko tek eh arrête lumay arrête degluma yow ya may taxalo yow dama deglu yow lutax nga ma duma wax jigen ni tek baat la deglu baax tay rek la ci tek baat deng tay gi la neex mais yow da nga xam dara yow yow sa morom jigen yaangi sey yow sey lo xamulo sax lan moy sey yow passé degluma passé wo mu tali ah fotu lo mu set manu lo tok tay nga fa gisatul ma rien tay nga fa gisatul may wax na la yaangi genn tay nga fa gisatul yow sa xaliss tay xolumako tay xolumako dem yow limala xam nga ko doyo day deng ko ben 1000 francs manuma ci dépense suba ba jam so si la soukar si la sabu si la dawli si la tiep si la mel yow lan la 1000 francs fi bu ma fi toge sax ma fi ba sama bok deglu tay nga ma man la porte est ouverte très bien waaw alors 1000 francs bob mom nga mérité ah mom ni mérité plus ñu kay am parce que yow do jigen bu mérité sax yow ya ñak jom xam nga ni yow pap amo ben jom yow ku ñak ko la rek waye tay la neex tay di la neex ba nga mané dekk ma ni dama tayewul dara la dara la tayewul dara la tayewul fu mu yam rek neex ma ni fu mu yam fu mu yam neex fu mu yam rek neex dina la xamal len lan la deglu mu bu baax yow lay deglu tay la sama mujj wax ak yow wax yu mel ni bu la nexé lima lay xamal moy da ngay man tok sey normal boko man dama la porte baangi ni nga dem sa morom ñew man ana legui de war na tane nak ay noré ba ko fabi sa bëgg li ay fabi da ko sepp muy bëgg dé rek le rek cioc rek kay cioc tay da la wala gëna ay nga ni ma la wax ni gis nga fi fabi ñew ba dé kérok amul lu ma yékku lu maye ko rek daf ko fatte fami xana ngon dafa dof wedd yu malad gis nga fi mu toll ni dafa daan terse ay nit ñu ina legi mi ngi ci 2h du matin kay mo wax la
gis nga pap mi nak neexul ba neexul way bu mu nek tayuko tay di ma la demare tayuko parce que pap mi ma xam dem ak barke dem nga ne mo doxale ni tay di tuddi ay 3 heures du matin yok ci lañ doon wax pap tayuko la ma la doon wax nga kay wedd do nga ci nek gis nga pap mi ci loxe jigen lay nek amna lool mom amna ndax yenn heure yi ku kay tok ci yibit yow dama bobu amna keur jek bo jonkal waye du ci wedd ci sama gis nga nak do toga gi nelaw rek nga pap ci ay loxe yuur la nek te nga loxe yamu nek borom xecc ndek ci ko mom ko du bu jek tak mare dama gëna tita yi tita luma la dama la wax deug dama bëgg nga yewu Mathilde baye sa nelaw yi pap ñoo bokk ndey ak baye waye duma ko far parce que limuy def teggu ko fet ndax man limu lay def kuma ko defon ma wax ko yona ya tolu ci ndal way kenn la watul nga sofi ñaké fayda ba jigen nangu sa jëkkeer say lox koku sa problème la demb ba muy metti yow la won ngon tay bu nexé yow la wara doon so xulé na bañu rakki sa problème la mare wax nga dëgg de way na pap dama xam fu ma jëm ak mom dëgg la yow pap sama jëkkeer yow sëram nga sama xal ci benn bakkanam way nama tay def dojo do jog duga genn mama di ni fi jari do bere da nga tangi nangu sa dekk nga nan damay def ay na man mare ay ndirum serigne yoy dafa ma sun nek sama affaire te man xamma ban serigne ko serigne la djimu dama ne man na la bolé nit nga jog set pap lan lay lijeunti ak lan lay dox ba heure yi ndaw samay tok kërëm gënu la yé ci pap ma la yebbu ko ma dum fekk li ma jaxal moy néma ay ci rek man kay paré na fim nekk pap sa jëkër la way man sama mag la dé man lu bax la ko bëgg ndax fa mu nekk du place am fi moy place bu fi jabar ak njabotam non deug na kon dal maré gënal bu ñu ni nenn bu ma yebbu rek préparé nga yebbu ma benn ñu jëm ci pex ndax pap ni li nga wax mo ci am lolay deug dé lol dal moy deug suba ma xey bu suba yalla ñu and ak dem jeexna pap fu mu nek dina fa deg dina jibis buy xey rek ma telephone la jeexna deug deug Mathilde jam deug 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 nga ma wax Mathilde ki du goor yow Mathilde yow yaama man yaama man ki bu doon man duma ci tok joge na ci bu yag ndax man li duma ko xaar lu ne damay def nak yow ki ak li ngeen ko defal yep diko fayal muy jaan outal ko mu def stage dugal ko mu fexé bam am liggéey mais yow ki lo ci def ki yow man ki bu ko digalé wala man wala ku melni man kon batay leneen lañuy wax waye nak sey lañ ma sante fokk ma sey tumbé ha buma ci génné fu ma jëm toré di rek waye man lima ko di yep bu ko xamal doto ko xamati bamu fimne ni ya yaangi ci sey bi ba nga ni ci lamay def di doxé ben tank yow de mbeur nga yow de jambar nga yow de yam man man jeng li de munu mako te duma ko supportel ben goor pour lan mais sey bo xamanteni ni yow bo ci duggé beccé bi sa xol bi day rongé wu yow lool bu yagge ma dina la ci han mom mu teud di nelaw yow nga teud di xalat han muy dox ay soxlam di dund comme nim ko nexé yow ngay dund di peug di sa xol bi di gën di dag man duma ko defal ben goor lo bëgg na ma top la la sa yaay waxoon nga warona def tas abal ko parce que ki dafa fuy dumbe tas du solution gis nga sa wax ji gis nga bo continuer ni sey bo amati ci tas lay def lu leer la wax de bañu ma ci na tax na man dal xolal sey man banex la ci xam waye sey bu dessul lu man ma am nakar yow ngay am banex ci all ba wala qu'on se sépare mieux vaut qu'on se sépare ñu abalanté ku ne dem te do muñ man fa la ko natt de man ci ma ci man wa ndum ko ne man ma ngi ñew nak de hein wa xaar ba ci kanam ma ci biya tamit man xaar sax sama waji ñew legi mu wara ñew bu ñewé ñu andal ak yow ma xam sa kër mu déposer wa lañu ko lu ne bay rek ma dem ma ngi tok fofu tan ko gis ne li ma fi yaké wala bu war ñu sa way ñew nak inna banana ni ah bu so yépp ñu ci gis nga ko dé sama waje ñew ni ko mo ma dem dégg légui auto muy di wa mo garal légui ah wa ki Mathilde xam nga sama rafi bi
Abi wa? Abi, Abi, na def? Maïti. Ça va? Ça va bien. Que djegi se xana? Na def? Maïti. Abi mom légui elle a grandi. Légui jank la. Ça va bien. Ça va. Kon mo yobul ko ci wa, dama def ci frigo bi. Dino do sama waj. Li rek lamay defal. Man daf ma yak yak yak. Fu melni vraiment, xam nga suma joge ci lu melni wara delu wat ci ay nakar, ay ciono. Man jëm man dal yoy vraiment mënatuma ko dal. Man lay ndumé da ngay xamni li amu benn mo ci. Wa me Mathilde Mathilde qu'est-ce que yalan la ndume sama jëkëri ñi mbappis mi